asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëggee di leen nuyu di leen ziar di wax bi yow leen laaj nouvelle vidéo ba gars yi te vidéo bi tey dama leen expliqué lépp loo leen war a xam si coach bu bees bi ñu indi muy Frank Rijkaard voilà ndax war ngeen ko jënd ak lu tax ngeen war ko jënd avantage inconvénient lépp laa leen di wax li nga xam ne baax na si moom ak li nga xam ne dafa bon lépp laa leen wax si moom donc avant de continuer la vidéo seetaan leen vidéo bu mu jeex tak pour ngeen bañ a rater benn partie en plus voilà aimé leen vidéo bi ngeen abonné wu te ngeen partage vidéo bi partagé leen yeneen Sénégalais mën a jot ci vidéo voilà mën a xam ndax côté wu jar nañ ko jënd ko wala ou pas donc mën nañ dem gars yi bon tout d'abord xam ngeen ne influence chaque semaine dañuy dugal ay pack ak ay manager ak yooyu noonu mais depuis temps yi ñu ngi commencé dugal ay manager yoo xam ne ñaari kii la ñuy def comme par exemple ñu def ci Lampard bu ñu xoolee Lampard ñu xool gis ngeen compte rapide la ak je suis sur les ailes man nag bii neexuma parce que je suis les ailes des fois dafay soof quoi te bu dee coach bii ni ngeen gis Rijkaard moom bosom jeu de position la ak contre ballon donc si man lii avantage la déjà avantage bi mag ndax la contre ballon la boo xoolee pro yëpp moom la ñuy joué mais surtout si match imagine nga dem ba dominer nit ki amay occasion dominer ko et tout voilà jékki-jékki match bi commencé métti yow wala nga xam ne kii mu ngi téye bal bi da ngay changer da ngay pause donc changer def jeu de position commencé dominer bal bi téye bal bi passante sa joueur yi seen passe yi day gën a wóor donc boo mënee nit ki mën nga changer def position léegi boobaa yow jeu bi da ngay jëm passante di dem yooyu noonu yaay ëpp position de balle te boo ëppee position de balle boo leen seetloo si nga gën a mën a def li ngay joué boo leen seetloo am na des fois man su may joué par exemple dama jox exemple si man des fois am na ñu ma doon joué ñoo xam ne dañuy passante tak tak passe yu gaaw yoo xam ne man du ma ci sa bal bi mais ñooñu buñ téye bal bi dañuy passante tellement ba man match bi dama ciy génn te du ma amati envie joué wala su ma joué su ma téye bal automatiquement damay am envie dem dugal léegi nag su ma defee noonu erreur laay def perte bal bi ñoom ñu demaat classement bi pour loolu la donc kii kay manager bi coach bi pour loolu donc man conseillé naa leen ko boo yoree seen benn 500 pièces def leen ko ci gaaw gars yi def leen ko ci gaaw ngeen jënd ko balaa yeneen pack yi ñëw te gëm naa ne sax dina am yeneen pack yu gën a garaaw bii yu gën a garaaw bii yuy ñëw yoo xamante ne man benn rek lay ñaan te xam naa ne boobu moom góoma gars yi génne ko wala su ko génnee dina cher mooy mu am compte rapide coach boo xam ne compte rapide lay am amaale compte ballon loolu moom bu amee gars yi wala jeu de position ak compte ballon contre kii compte rapide boobu moom bu amee gars yi loolu moom dina yéem soit jeu bi def ci xaalis bu bëri wala gars yi daal mooy loolu ngeen gaaw voilà bu leen fàtte aimé vidéo bi partage ngeen abonné vidéo bi lii rek la woon te boo leen comprendre wax leen ma ci commentaire yi voilà yaa ngi